jóge Amérique ci biir Ndakaaru ñëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla. mais Lamine am na lu mu encaissé xaalis bi ñu jël ci man dama tax man ma xam maay kan. waaw Lamine ngeen di jox ko. ndax juróomi junni lañ jël ci man. waaw sama sopp yëpp fay. mais Lamine jox na la li mu encaissé woon. ah dafa sañ a bañ. mais démb am na ku ma woo pour ma jox ko. loolu leerlu ko. mais kon loolu joxu ko. da nga koo war a leerlu ba mu leer nañ. Père Lamine jox na démb. am na yu ma jox mais am na yu ma gisagul waaye nag moom lantinoor la nag maa ko gën a yàpp mais du téyeeg diw. lantinoor la de. du téyeeg diw lu ma waay jox. jaaree la ko ci Lamine. man Paa la dinaa si jox. mais ci biir loolu macha allah ngeen def lu nice entre doom ak sër. yaa ngi Lamine macha allah. àdduna yëpp rafetlu ko te lépp nag ci respect nga tegu. sa relation ak Lamine lan la. sama relation ak Lamine relation baay la ak doom. ndeysaan. ndax jur naa ay morom tey jii rek dama doon takkal sama doom jabar te sama doom boobu ma doon takkal jabar ma nga ca Paris. ndeysaan. moroomu Lamine mii la. ba pare ngeen yokk abonné su ngeen abonné. waaye de daf may woo di ma wax ni papa ni ngay ànd ak Lamine daf ma neex. ndeysaan. macha allah. Babacar Mbaye Diop transitaire sama doom la ndeysaan. moom la xale yi gërëm ci télé bi. ndeysaan. daf may wax ni ma papa sa ànd ak Lamine daf ma neex. ndeysaan. parce que xale bu yaroo di ànd ak mag yéene mag mi day sawar a ànd ak moom. macha allah. man dañuy tooñante rek. dëgg la. waaye nag lu ma neex na ko lu ma naqari macha allah. su ma toogee sama kër ñaari fan dégguma day dawal otoom ñëw ne ma père mbaadu dara. ndeysaan. day dem sax di wuti xaalis di ma ko indi. ndeysaan. kon sama ànd ak moom loolu rek la. àndu jàmm la ak salaam mu bëgg ma nit ma def ko doom rek doomoo ko ñuy tooñante mais wax dëgg yàlla dara amul suñu diggante lu dul lu rafet. macha allah mais ci biir loolu tamit nuit blanche la papa mi doon woote impro macha allah. waaw tey nag mu nekk. kan moo ko doon woote. papa mi doon moo woote nuit blanche. ah yéen la woo de man woowu ma de. nii blanche. nii blanche yow yaa ma wax ni ma moom dafa woote. nii blanche. waaw waaw Zarko Sathies woowu la. mu ne woowu la. woowu ma. papa mi woowoo kii. non war nga kaa woo. woowu ma. mbir mi waroon nga kaa woo. te waroon nga kaa woo. mag bu dee naan ndox mu tàng. suukar saa tax. suukar saa tax. suukar saa tax moom nag day sama goro. waroon na laa woo. maa ko may soxna ci Pikine. waaw ba mu waroon na soxna laa Pikine. woo. ba pare nag lu muy def daf ma ci war a boole. man de ñàkk woo gi mu la ñàkk woo sax daf maa métti. mais ci biir loolu ñu ñëw ci waaw. taatu paan ci biir loolu ñu ñëw ci taatu paan taatu paan mooy boo defee jus li nekk ci taat bi mooy dàq boo jëndee saabu sax boo ko defee nekk ci taat bi mooy dàq su ma nee taatu paan nag mooy Zarko Sathies ci cëppaan ndaw ga la ñu yem ndax lu waaye doon def lu waaye waxati suba doonte la ngay wax ci taatu lamb la yem Zarko Sathies dira bu ko bal taxawee ci préparé ma jama waxoon nga ci mais wax waxaat bari wax nan nga gisee lamb waaw xam nga ni ma ko gisee dafa doon combat boo xamante ni Sénégal bi yëpp ko bëgg ndax nag Zarko bi mu defee retour ñëw ci làmb sama kóol mi daf fi def loo xamante ni benn moroomam defu ko du hasard ñuy wax Zarko ANPS yëkkati meilleur lutteur de l'année teg ko ci loxoom loolu su ko waa ANPS defee palmarès bi mu def ak parcours bi mu def moo tax ñu jox ko ndombay tànk bu toll noonu Zarko ndax xale yi daan leen yéeg ci VIP yi ñu defe ne woon ndax dina leen du mën a nax VIP mu nax VIP bu mag daan ko ñëw nag laaj digganteem ak Sathies mu nekk combat boo xam ne tension bi bari na trop mu nekk combat de haut niveau ñoom ñaar kenn ku ci nekk wax nga xas-xas loo nga wax nga ku ci nekk wane nga sa bopp ci signature yi mu des nag suba l'heure de vérité fii la ilaha illallah lu ci du combat bu mun a yàgg maa la ko wax combat bu gaaw lay doon du weesu juróomi minute mën na faa bañ a yegg parce que dañoo décider décidé lan nga tuddee décidé décider maanaam xas-xasloo wane ni da ngaa bëgg Zarko loolu la wane Sathies loolu la wane te Sathies mii ma gis ci signature yi comportement bii mu wane man xam naa ni Sathies du mbër moo xamante ni day ñëw ci làmb ji di laamisoo bu arbitre ne far dana fetal jaar di négocier dina ko exploité d'accord waaye nag maa ngi koy wax ni
la ko daloon ci Eumeu Sène ca falan ya Zarko doolee kaw la yor ku mu takk mu la yóbbu di nga fa dem. d'accord na ma moytul loolu. d'accord. Zarko na moytu du négocier ñu dóor ko kurpeñ bu tax mu song te song jotul mbaa mu jàpp si te jàpp jotul. waaye Sa Thiès. maa ngi koy moytuloo foofu ko Eumeu Sène jaaroon takk ko mu yegg fa ak Zarko bu ko takkee làmb ja jeex. d'accord mais ci biir loolu état physique bu ñaari mbër yi jël nañ ki nga xamante ni mooy ça bouge pas. dégg nañ ko moom mu ne. ki nga xamante ni moom mooy Zarko. moo ëpp doole. moo mën. moo gën a pare. waaw xam nga ça bouge pas dama ko ragal xam nga dama ragal ko. parce que dafa xam mbër yi. xale yu ci bari jaar nañ ci loxom. fa mu nekk ca France it xale yu ci bari ganesi nañ ko. waaye bu ñëwee fii Sénégal it xale yu ci bari dañ koy fréquenté. ça ne bouge pas ay waxam dama koo ragal. parce que loolu mooy liggéeyam moytul ma nit ak métier am. la mu cay xam dafay bari. d'accord moo tax du ma ko weddil ay waxam. mais yow nag nga gisee ñoom ñaar seen état. entraîné nañu am nañ état de forme yu baax. liggéey nañu seen kentulaay kàttan. kenn ku ci nekk am na loo gëm. moom nga indaale. moo tax ma ne làmb ji génn ci favori yombatul. parce que dañoo dem ba dernier moment ñaari xale yi jaay làmb ji wane seen bopp ba wax ci yombatul. man daal ku ci nekk am na lu ma lay moytuloo. loolu la ñu moytuloo. Zarko na sóor xeex bi bañ cee jël coup yoo xam ne da koy perturbé. waaye Sa Thiès na moytu falaam yooyu Zarko laxasu ci. am na doole kaw am na hygiène de vie te bu xësee jàpp fu mu bëgg a yóbbu adversaire dina ko fa yóbbu. li ci des nag dañ koy bàyyi ba suba ñu waxtaane ko ci seen affiche.com wax leen état de physique yi wax leen taay yi wax leen taxawin yi mën naa leen a wax sax incha allah fa ñuy daanoo ji. ak kii daanoo ban côté lay daanoo. ñoom ñaar vivacité combat bi lan moo koy gagné. combat bi gën a gaaw dina ko gagné. mais am ay repère xam fi ngay teg sa bopp. xam li ngay jël si ak li ngay wuti fan la féete. dina ko gagné. d'accord waaye ku ci perdre repère. mbaa nga ñëw xaw a ragal sa morom tuuti. mu exploité ko dem. victoire ci kan la gën a baax ak défaite ci kan la gën a bon. waa xam nga Zarko fi mu toll nii dafa xeex ba yegg si. Zarko tey su pertoon nga xam naa mais buggul perte. parce que am na lu ma wax. ne ma bu daanoon tey déclaration boobu lay def. kon buggul perte. waaye nag defet ci Sa Thiès la gën a bon. defetu Sa Thiès. ay. ndeysaan. musiba baabu kumba la. waaw ñu yem foofu. yem leen foofu. ngeen defeti Sa Thiès. baaxul ci moom baaxul ci géejawaay baaxul ci kenn. ah. defetu Zarko nag Zarko ni mu bëree ci moment yi passé ak Sa Thiès am na différence. ah bien sûr mais xam nga Zarko. waaw. Zarko mu perte ci Sa Thiès day bëri ji day kon day bëri. ah booy. mais maara day taali Sa Thiès mu perte. mu koy jural. dëgg la. que le meilleur gagne nag. waaw mais da ngay analyser. analyse rek laay wax. mais que le meilleur gagne. foofu laa mën a perse bu la big baax na.